garaawul mi ngi jël en tout cas daal kuy tiitire looy tiitire rek xam rek day tëjaane nga jël teg àdduna de bañ waaw gis nga yow moom bi nga toj loolu wala la bokkul ci kuréel bi ba tey loolu laa na bu am sa ma tut kasi ak ma dem mala ma bokkul kuréel bi nga bokk loolu ka ci Bajan alhamdulillah Alaaji Mbay Teer naka dressage yéen a ngi ci kaw naka coono yi yéen a ngi ci kaw ibadatuna faqat ibadati khairina wa billahi ahmad la tabana azamada wa naqwa salawda al-hadiya bil alami والبزمين Diallo waaw moom Serigne Béthio moom Serigne Saliou gis nañu cant gi ni mu taaroo macha allah réew mi ak ci bitim réew fenn fu nekk waaye jigéen ñi ko ngir di màggal ndaje bi tey lan nga ñu tey yéen yéenay ñan waa Dakar Live Dakar Live vous êtes accrédité hein waaw soxna si moo leen jox premier ama xol bat yi man nag je suis pas
Abra kay sinabal mali après airdrop مع نوح إنه كان عبدا شكورا يلا بمي تقل فوفو قرات يننتم بيام دائما هذا زيادة والوصال يقيني من ذكري على غالي والكل منهم سريحا ذكرا حبيبي Papa ini gimana super internasional kalau sama wajib góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax